5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar ay seede yu rafet yoo xam ne daan nañ koy seede ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ki ko seede nag moo di sëriñam bi di wuyoo ci turu Serigne Abdou Mbacké ginnaaw bi nga xamee ne demoon na seeti Serigne Mountakha Mbacké siyaare ji ko nag ba sax ay coow jotoon rek xew ginnaaw ay coow yoo xam ne ñu ko doon dégg ñu tuumaal ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Mbacké moom nag ma nga yëkki ay kaddu di ko jëmale ci ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko di wax ne Ousmane Sonko nekk na koo xam ne ku am taalibe la nekk koo xam ne am na islam mboolem ay doomam yëpp dañoo mokkal alquranul karim loolee ki nga xam ne moo di Serigne Abdou Mbacké nekk sëriñam bi daal moo ko daal di xam ne ci ay kaddu yoo xam ne daan na koy yëkki di ko jëmale ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko loolu nekk loo xam ne nag kenn mës koo xam ci Ousmane Sonko nag ñi koy seedeel ak oyof ak baax daal daat nay bëri lool ndax ginnaaw bi nga xamee ne ki nga xam ne moo di Abdou Karim gi xurum xaq ni kiy démb demoon na rek seeti ko daal ngay gis daal woyof goo xam ne ma ngi koy wane moom Ousmane Sonko nekk koo xam ne ku oyof la lool tax Sénégal yi bëri ku nekk rek yaa ngay commentaire ci vidéo bi nga xam ne Abdou Karim gi xurum xaq dana koy dugal ci ab page YouTube am ñu àddu wax ci beneen xibaar boo xam ne ni ki démb daal na jur coow ci Sénégal conférence de presse bi nga xam ne kii di Bassirou Guèye doon na ko amal di ci yekk ay kaddu di ko jëmale ci ki nga xam ne rek moo di njiital Pastef Ousmane Sonko tax yéen ci ay Sénégal yoo xam ne ñu nga yëkkati ay kaddu di ko jëmale ci ki nga xam ne rek moo di Bassirou Guèye mi nga xam ne moo yëkki ay kaddu di ko jëmale ci ki nga xam ne rek moo di njiital Pastef Ousmane Sonko ñii na day fenn li muy wax dara nekku ca dëgg kii ab fenkat la lépp muy wax nag dara nekku ca dëgg loolu nag say kaddu yénn ci ay Sénégal yoo xam ne ñu ngay def ay vidéo di ko attaqué moom mi nga xam ne rek moo amal ab conférence de presse ni ki démb mu nekk loo xam ne nag Sénégal yi bëri am na si ñoo xam ne sax ñi ngay wax ne mënoon na ko wakaal li muy wax rek mënoon na ko wakaal tay génn loolu daal yenn ci ay sénégalais ñu ngi koy wax di ko attaqué di ñaawlu kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko moom Bassirou Guèye moom mi nga xam ne sax dem na ba yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci ki nga xam ne rek moo di capitaine Touré loolu nag nekk loo xam ne sénégalais yi bëri daal jamono ji ku nekk yaa ngi def sa vidéo di wax ne kii ab fenkat la kii du waxkatu dëgg loolu daal nekk loo xam ne juróon na coow ni kii démb mu di Bassirou Guèye mi nga xam ne doon na amal ab conférence de presse di ci yekk ay kaddu di ko jëmale ci ki nga xam ne rek moo di njiital Pastef Ousmane Sonko voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.